salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi safoo di seetaan Africa Press 24 tey nag maa ngi fii Maris nag ñëw seet si nag Diza nag boo ko déggee moom la ñuy wax Diza jinne karaw yi ñëpp ma koy laajte dama koy daal di bàyyi rek mu nuyoo rek ma daal di dugg ak moom si waxtaan bi Diza nuyu naa la. fay naa la Sarata fay naa la waa Africa Press 24 di leen jaajëfal bu baax seet si bi ngeen ma seet si tey donc tey yegg si ngeen seet si ngeen jinne karaw Diza karaw te xam naa suñu xuusee ba ci kanam di ngeen xam lu waral Diza karaw bi. est-ce que Sénégal mën nañoo xam lan moo waral jinne karaw. jinne karaw déjà soo xoolee bopp bi nii nga xam ne jinne karaw soo xoolee rek nga xam ne man maa war a doon jinne karaw parce que jinne karaw li ko indi mooy traitement de cheveux yi yor ay traitement yu baax képp ko am problème karaw ma lay traité sa karaw di ñëw donc loolu mënul doon leneen lu dul jinne karaw voilà. jinne karaw bi traitement bi da nga ko jàngi wala da nga ko doon wala fan la jóge waa traitement bi mun naa ne c'est un don nekkul loo xamante ne dama ko jàng don bu ñëw la nii naturellement. dama xëy rek ma ne bëgg affaire karaw ma ne man damay traité ay karaw voilà ma commencé di ko defal sama bopp muy dox mu commencé di ko defal ay quelques xale muy dox ma ne pourquoi pas léegi dama def ko Diza karaw def ko muy des produits bio 100% bio. est-ce que mën nañoo xam depuis kañ nga ko commencé. waaw bi ma ko defee commencé ak léegi yàgg naa di ci wax donc tey mën naa ne def na 15 ans maa ngi def traitement de cheveux. te macha allah gis nga ñu ngi ciy gis résultat macha allah mi ngi nii daal produit yaa ngi nii bio baax na ku ko def sa bopp am karaw. est-ce que produit yi da nga siy defar yoo xamante ni pour ku toog këram mën na ko defaral boppam wala day ñëw si yow. voilà tey soo gisee soo xoolee ma def Diza karaw def ko fii Mariste mooy fi ma dëkk dama ko doon def sama kër di ko jaay partout dans le monde ma ne pourquoi pas du ma ubbi benn place bu ndaw bu yem. di ko fa defal ñi nga xamante ne amuñu temps ñuy ñëw di ma fekk si ci salon bi ma leen koy defaral ku ko soxla tey comme ñu nekk tey à l'étranger dama leen di defaral gamme bi yónnee leen ko am na ñoo xamante ne depuis 10 ans maa ngi leen di traité musuma leen a gis te ñu ngi koy def di ci gis résultat macha allah. est-ce que traitement bi karaw nu mu mënta mel bu ñëwee si Diza dina am lu mu bëgg. waaw karaw nu mu mënta mel rek. n'importe quel type de cheveux dama koy traité te karaw gi ma mën a gën a mën a sawar traité mooy bopp bi nga xamante ne danga ma koy indil mu chuté carrément bopp bu chuté carrément soo ma ko joxee ma defal la ci karaw comme karaw gii nii rawatina nag ñi nga xamante dañoo am karaw ba pare karaw guy damm karaw guy ruus karaw goo xamante ne bañ na gudd su ma la defalee sama produit yi macha allah léppay gudd léppay ñëw karaw guy damm da ngay tekk la kaak moom. Diza moom pël la wala lan la. waa Diza pël la. pël laa xam naa moo gën a tax ma bëgg a karaw comme ñun dañuy liggéey ci mbirum dax te dax dafay maye karaw moo tax ma gën cee saw muy don daal pël laa daal. ku wax pël xam ne pël ak karaw a ànd est-ce que duñu yaakaar ni naxaate la wala. waaw loolu la ñuy wax ñu bari dañuy naan pël nga dangaa war a am karaw dangaa am karaw mais du pël yëpp a am karaw tey soo demee par exemple kër Demba Gisee ñoom ay pël lañu pourtant am na ñu fa amul karaw dañ leen di traité ñu am karaw du dëgg tey mën nga gis. koo xamante ne bala sant wala sow la sant yow est-ce que am nga sama karaw gi ndax yaa ngi fiy doog a ñëw tey est-ce que am nga comme karaw gi pourtant doo ma pël nga mais soo ma indalee sa bopp bi dama koy traité ba mu am karaw moo tax may njëkkee ci boppu séeréer yi xam nga séeréer du am karaw séeréer yi joolaa yi du ñu am karaw laa jël faatu par exemple ñoom suñu indee seen waa kër yi fii dama leen di defal traitement macha allah karaw gi génn gudd te karaw sax jigéen dafa war a am karaw ma chérie jigéen dafa war a am karaw karaw gi gudd karaw gi nooy karaw gi liis mais bopp bu amul karaw tamit loolu rafetul. traitement bi tey boo ko doon wax ci ñaata temps lay durer. sama traitement soo amee problème karaw par exemple ku am karaw nga ñëw nga am problème karaw benn séance su ma la ko defalee deuxième séance soo ñëwee di nga gis ne bu dee karaw gi da doon damm dootul damm bu doon day ruus dootul ruus bu dee dafa bañ a pousser di nga gis muy commencer di génn donc traitement bi mun naa ne ci 15 jours nga commencer gis résultat ndax deru bopp comme yaram la mel xam nga soo jëndee sa diw tey di diwu. su jeexee da ngay jëndaat diwuwaat di hydrater sa peau karaw aussi loolu la karaw dañ koy toppatoo di ko raxas di ko diw nag surtout diw bu baax surtout produit bio bàyyi leen li may wax Sénégal yëpp laa koy wax àdduna yëpp laa koy wax jóge fii Sénégal dem Europe jënd ay produits européens naan ko da nga koy def sa bopp produit boobu ñu defar ma chérie karaw waa Europe la du suñu karaw ñun karité bii dax bii feuilles yii nii ay xottu butéel yi loolu pour suñu karaw la ñun nit bu ñuul kon ci 15 jours rek mën nga gis résultat. mu mel ni que am nañ ki nga xamante ni day toog biir këram du mën a def yenn déplacement yi est-ce que tey bu soxlaa ngay ñëw di ko defaral di ngay déplacé.
waaw ñun dañuy déplacé wu ku toog sa kër mën nañ la indil produit bi ba sa biir kër defaral la ko soo soree aussi comme ni ma ko waxee sànq soo dëkkee fii ba ay gannaaw Kaolack dëkk yu sori yi wala nga nekk France Italie Espagne ba États-Unis produit bi dafay dem dañ lay wax Gambie bu nekk am na loo xamante ne noonu nga koy defaree donc dañ la koy jox expliquer la nii ak nii nga koy defee te da nga ciy gis résultat. ay faal fii lay defee traitement gisoo rasta yi. muy gën a gudd. am na déjà karaw rasta yi fii lay defee traitement macha allah gis nga rastaam yi ni mu baaxee moom tamit jàppale na ci promotion déjà karaw bi donc su ñëwee ma defal ko traitement rasta yi day gudd su toogee 1 mois ñëwul. ma ne ko Baye Fall ras yi dina daanu de donc tous les 15 jours mu daw ñëw defar boppam donc ba tey mën na toog 1 an benn diw rek lay yóbbu diw ko ci jaratul sax muy ñëw ci salon bi di defaru su toogee këram ñu yónnee ko diw bi sax mu def ko. Baye nuyu naa la. maa ngi lay fay soxna si. yaa ngi si jàmm. maa ngi sant bu baax kay. mu mel ni que tey dañu la fi fii place Diza mel ni que fii ngay defee sa traitement. waaw wax dëgg yàlla fii laa defee sama traitement Diza yàgg nañu te soxna la soo xamante ni vraiment am na lu ko yàlla may ci karaw. ndax karaw des fois da ngay gis karaw goo xam ne cata cay dugg te moom yàlla may na ko bu dee sa karaw cat da ciy dugg mën naa génne cat loolu moo tax mu tudd ko jinney karaw yi xam nga jinne du affaire caaxaan wax dëgg yàlla bi moo xamee 10 ans ba léegi daal sama bopp bi wax dëgg yàlla Sénégal yi gis nañu ni ku koy man ak ku koy jéem daal duñu benn waaw lii moom du lu ñuy nëbb du lu ñuy jeex c'est l'original ci sama bopp bi la ne te wax dëgg yàlla Diza jàpp na ci à 200% ndax meluloon nii du dëgg kon ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko wax ni ko di wax Sénégalais yi ni Diza ku ñu war a xam la war nañ ko càmbar ndax moom wax dëgg yàlla li muy def gëm na ko mën na ko waaw lii moom yéen xam nga yëgoowuñu yéen a ngi ma fekk kon lii loolu laay def chaque 20 jours damay ñëw mu defal ma entretien ci sama bopp bi diwal ma ko entretien ma ko di ko muy xeeñ lu neex léeg-léeg sax ma def ko nii man di ko fóon. borom rasta yi sax ñu ngi si biir. ñoom Fada Freddy dañ fiy jaar ñoom Henri Camara dañ fiy jaar laajal Leng Star Demba Guissé seetlu woo temps yi dafa amoon karaw fii la defee traitement 1 mois loolu 1 mois rek mu daal di am karaw donc weddi daal gis bokku ci déjà karaw déjà jinne karaw xale karaw Ecostar karaw bio karaw lépp man la. adduna laa la wax de waxuma la Sénégal adduna kiy traité karaw mu gudd mi ngi nii toog ku yeex daal mooy doo am karaw. yaa ngi si jàmm. Oui. fii ngay defee traitement sa bopp. Oui. kan moo la koy defaral. Déjà karaw. li tax nga tàmm ko. Parce que ces produits sont 100% naturels et bio. loolu moo tax nga tàmm ko. waaw. ça va chérie nuyu naa la. ça va bien maa ngi lay fay. yaa ngi si jàmm. sant yàlla bu baax. waaw fekk na la fii si salon Diza ma bëggoon laajte rek naka ngeen di dundee ak seen i client. xanaa maa ngi am mbégte client bu fi dugg si du mer macha allah loolu yëpp ndax produit Diza karaw baax na kuñ ci defal ku ne di nga dellu siwaat ba fii reprendre ku ci def traitement ku ne di nga renouveler aussi bu ñuy ñëwaat indil ñu ay cadeau yu baax yu am solo sam benn client sax may na ma téléphone bu baax iPhone bu baax sax ndax kontaan musuñu am dara lu leen metti fii macha allah. kon daal ku dem di nga ñëwaat. ku dem di nga ñëwaat c'est Diza karaw. lan moo tax nga taamoo Diza karaw. Parce qu'ici, ils nous proposent des produits de qualité. Je viens souvent ici pour faire ma tête et franchement, je ne le regrette pas. Depuis toujours, je viens juste chez Diza Karaw et j'utilise uniquement leurs produits. Je donne le conseil à tous les filles et à tous les garçons de venir chez Diza Karaw pour avoir des cheveux longs, souples, volumineux, comme les miens, comme vous pouvez le voir comme ça. mën nga ñëw ak ñun si lu indi jinne karaw. voilà jinne karaw bi lan moo ko indi parce que man soo daan ñëw rek dama daan def Ecostar coiffure dans Ecostar il y a écosystème écologie donc affaire éco lépp mi ngi jógee ma def ko bio daal luy jógee ci àll bi donc un jour Baye Fall daal di ñëw gis ma def traitement benn yoon xam nga moom dafa mën a seetlu ma def traitement benn yoon mu xool mu dem mu ñëwaat xam naa karawam bi daal di ñëw mu gis aussi ñun sama karaw gi tollul woon nii donc saa yoo ñëwee day gën a yokku day gën a centimètres yi day gën a bëri mu xool ma bés yàgg mu ne ma est-ce que xam nga yow yaay jinne karaw mu ne ma yow yaay jinne karaw képp kuy traité karaw biir Sénégal bii
yow yaa ko mën ci karaw depuis boobu nag ñu naan jinne karaw dañuy titre sax def jinne karaw donc léegi kenn waxatul Ecostar coiffure léegi jinne karaw rek mooy dem muy turu Baye Fall bi nga xamante moom moo ma ko tuddee. Baye daal ñam na si traitement bi moo tax mu tuddee la ko. waaw gis nga ñam na ci gis na ni produit yi baax na efficace na macha allah moo tax xam naa mu ne baal ñu joxe jinne karaw bi daal di effectivement sax man may jinne karaw xam naa comme moom mooy jinne Baye Fall yeeg jinne biir wiiri mu ne kii xaaral jinne karaw te boobu ba léegi macha allah ku ma seen rek au lieu nga ne déjà karaw yaa ngi naan jinne karaw mi ngi nee di dox jinne karaw mi ngi nee di dox te su kanamee di nga gis samay xale aussi gis nga dama leen di defal traitement nga xool yi passé yi karaw yi nu mu tolloon ak tey fi karaw yi toll macha allah karaw yaa ngi gën a gudd mi ngi gën a nooy mi ngi gën a liis mi ngi gën a ala daw me waaw comme li may wax sama bopp man may xale ala sukkandu donc ala sukkandu affaire pël la donc sukkandu daal la ñu wax ni voilà. Disa daal kon li nga mën da nga ko njëkkee say xale ba pare. damay daal di ñëw ak yow rek si wàllum produit yi bii nag moom lan lay def. voilà bii mooy bain d'huile bu déjà karaw gis nga ko nii bio bain d'huile Ecostar déjà karaw donc jinne karaw te gis nga maa nekk nii ak sama karaw bii mooy bain d'huile bi bain d'huile soo ko déggee mooy da ngay jël shampoing mun naa wax waa Sénégal tey shampoing déjà karaw da ngay jël soble def ci biir shampoing bi soo bëggee voilà shampoing bi da nga ciy def soble soo bëggee karaw gi bañ a damm donc après nga jël shampoing sa bopp bi ba mu set après nga jël bain d'huile bi nag am na lépp am na dax am na samay secret ci biir donc bii soo ko defee sa karaw pare na pour damm parce que bain d'huile moom mooy ubbi pores yi karaw gi ubbi nga xamante ne karaw gi su doon dëgër day nooyi dootul damm nga def bain d'huile te bain d'huile moom soo ko defee il faut nga xaar ay 30 minutes ci karaw gi wala 40 minutes nga raxasaat ak sa shampoing bi nga yoroon sànq bi nga xamante am na soble soo ko raxasee ba mu set nga teg daal di jël beneen bi parce que bii moom bain d'huile la voilà. ñu ñëwaat si biir rek. voilà après bain d'huile bi bii mooy kii bi bii mooy crème cheveux déjà karaw crème cheveux bi nag moom la ñëpp di wër gis nga Baye Fall bii la gën a bëgg am na beneen boo xamante ne tamit pour moom la mais crème cheveux bii mooy crème cheveux déjà karaw ku bëgg karaw gu gudd ci bii ngay ñëw. façon yi nag bari na ci biir Sénégal am na ñoo xamante ne ñu ngi defar produit muy verte et tout mais bii ingrédients yi ci nekk secret am na loo xamante ne si nag lay jógee mi ngi ci biir produit bii nii. loolu sa secret la. imaginel dax nga jël dax bii nii def ko ci déjà dax baa ngi nee xam naa dinañ ci ñëw après soo defee bain d'huile ba pare comme ni ma ko waxee sànq bii nga ciy diw bii soo ko ci diwee macha allah ma chérie Sarata bii moom diw nga ko rek. mooy ala sukkandu nga jin yow sax yow da ngay doon jinne karaw yow mi koy def sax da ngay doon dafa mel ni maa ngi seen fii benn huile bi nag laa bëgg nga ñëw ak man. bii mooy huile jinne bii ay jinne rek fi ne ba pare bii ngay jël huile bii góor ñi am leel jigéen ñi nga xamante ne seen boor yëpp dafa dagg te nee naa leen dagg boor sax dafa xew bi rafetul xam nga mënoo def sa perruque ngoon nga dindi ko teg ndànk gis leel loolu rafetul góor ñi mi ngi nii jigéen ñi am leel mi ngi nii huile baa ngi huile déjà karaw secret déjà karaw gis nga couleur bi def nga ko ci karaw gi mooy déjà dafa yor couleuru karaw sax gis nga ko nii couleuru karaw la yor gis nga ñaari couleur yi voilà soo ko defee ci karaw gi si leel bi si deru bopp bi day xëcc karaw gi. lii daal fu mu fekk leel dindi ko. ba mu set fu mu fekk leel dindi ko bëgg naa tamit Sadio Mané xam nga boppam bi ci digg bi noonu amul karaw. yaa ngi tooñ de. mu ñëw mu jël bii nii Sadio Mané ñëwal jël si bii nii ku weddi laaj Baye Fall laaj ñoom Leng Star ñoom Demba Gise fi mu nekk nii daa watu pour defaraat beneen bain d'huile moom moo tax mu ñëw pour def. kon na ñëpp ñëw dama fi seen nag bu am kubéer bu rose. dama sopp voilà may laaj pour lan la. bii la ñëpp di wër bii mooy dax baa ngi nii gis nga ko nii daxu déjà karaw mi ngi nii Baye Sidi yaa ngi koy gis nii daxu déjà karaw moo nekk nii xam nga dax dafa jafee am nawet ba nawet la dax di am mais déjà karaw ak déjà karaw fu dax nekk biir Sénégal. fooy lokkatee dax yi. damay dem ba Daara Jolof doomu pël laa il faut ma dem ba Daara Jolof wuti ko fa dem ba Tamba dem fa nag yi ne ma dem wut fa nag sama dax indi ko musuma defar traitement de cheveux te defuma ci dax parce que base bi dax la donc ku bëgg a dax bu baax dax daal dax lépp a baax mais ku bëgg a dax gannaaw fekk nawet amul soo ñëwee ci man ma jox la dax mi ngi nii produit yi yëpp am na dax waaw te dax bi dama koy defal de telle sorte que du xeeñ xam nga dax des fois day odoru soow mi mais man dama koy traité ba du am odoru soow
voilà mi ngi nii daal Dija karaw daal. karaw daal say secret bëri na. waaw bëri na waaw bëri na macha allah. tey ku soxla woon pour ñëw fii fan lay jaar ak naka lay def ba déggante ak yow. voilà Sarata ñun ñoo ngi Hann Mariste juste après Auchan Mariste donc suñu numéro téléphone di 77 936 28 04 ma bamtuwaat ko 77 936 28 04. am naa beneen numéro aussi boo xamante ne sama assistante la soo ma woowee jotoo ma mun nga jaar ci moom 77 040 31 69. macha allah waxtaan bi am na solo torop doyaluñ nag waaye waxtu bi ñu joxoon moo jeex ñu bàyyi la rek nga daal di tàggatoo ak ñi la doon seetaan. Sarata maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax di sant waa Africa Press 24 di kontaan bu baax ci seet si bi ngeen ma seet si may ma opportunité boo xamante ne damay wane samay produits maa ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax di sant bu baax xale yi may jàppale ci salon bi ñoom mama ñoom Fatou di kontaan lool di remercier sama waa kër di remercier Demba Gise macha allah mi nga xamante ne anniversaire bi keroog bi mu koy def ma teg ci kaw maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm mention spéciale aussi à Baye Fall bu wiiri wiiri macha allah maa ngi koy sant di ko gërëm di sant aussi Lengstar sama frère boobu maa ngi koy sant bu baax a baax di gërëm ñëpp Tata Sylvie maa ngi koy gërëm bu baax a baax naan ko nam mën nañ ko lool Tata Sylvie gaawal nga ñëw maa ngi sant di gërëm ñëpp di naan ñëpp fii ba balaa jant bi di fay bëggatuma benn jigéen bu am problème mu karaw gërëm naa ñëpp kontaan naa si ñëpp macha allah sama client yi yëpp gërëm naa leen nag ma chérie il faut nga may ma gërëm sama sœur bu baax bu nekk Suède Mariama ñu naan ko bébé nuyu naa la bu baax a baax di la sant di la gërëm madame Niass Seynabou borom Italie yéen ñëpp nuyu naa leen daal waa Europe yëpp nuyu naa leen macha allah voilà. macha allah kontaan nañ jërë ngeen jëf yéen a ma doon laaj nag Dija jinne karaw yi moo ngi nii nag yaakaar naa li muy def nag amul dara loo xamante ni ay naxaate la leer na naññ képp ko soxla rek wooteel si numéro téléphone yooyu di nga si jot incha allah xam naa nag Dija si man ngay njëkkee nag daal di may traité sama karaw gi. ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp Africa Press 24 nii la fi nekkee ak yéen képp nga xam ne yaa ngi am loo bëgg teg si table bi rek boo ñu woowee incha allah dinañ ñëw génneel la ko ñëpp jot si kàttanu yàlla ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di gërëm nag Kumba nekk ba Espagne Séeri Mamadou sama mag ji baax boobu nag di leen jox dig daje si beneen place beneen émission incha allah jërë ngeen jëf